luy dem kanam la waaye du luy taxaw mukk moom. gannaaw suñu doom suñu jarbaat mi ngi fi nekkoon jëwriñ ci kër gi dox ko ba nëgën ni maanaam nag tey moom dañuy déglu ndigal waaye bàyyi wàccagul ndax ba noo wàcc sëñ bi ni noppi nañ dañuy déglu ndigal rek tey day bis yi nga xam ne dañu koy séenoo weer wi waaye mën nañ koo bañ a gis kon nag ci ndigal rek la ñuy wéy kon nag gisaguñ luñ jar bàyyi dégguñ wax luñ jar bàyyi ci loolu lañ ne kon nag sama jarbaat sama lépp mën na maa àggal li may jërëjëf sëriñ bi nii ko sunu kilifa waxee rek sëriñ Abdoulahi Fall moom Cheikh Momar Talla xam ne yóbbu yëf yi rek fa ko way juree tegoon wax ne nañ déglu ndigal ci sëriñ bi muy sëriñ Touba Cheikh Mahamadou Mountakha lu mu wax ci weer wi rek ñu doxee noonu kon nañu soññee ko waat bu baax soññi ko waat ci taxawaay yi ak pas-pas yi sëriñ bi nag boo amee ngërëm rek nu am ko te léegi sëriñ Cheikh Abdou Latif mi ngi may yóbbante ci moom ak ci sëriñ bi wax ne sëriñ Mountakha dafa wax ne wéttali xolam ak wéttali jëfam mooy njabootu maam Cheikh Rafal ci jëmmam ji da cee bokk mu wax ne itam dañoo doon ñoo xam ne am nañ sëñ Touba te duñ ko ñàkk waaye wér na ko ne sëñ Touba am nañu te duñu ñàkk te loolu rek mooy mbir jërëjëf. jërëjëf Fall Ndiaye mu mel ne suñu maam Ibra Fall moom suñu Cheikh Fall Mbaor moo doon yëkkati ay kàddoom waaye di kàddu yi way juróom yi nga xam ne mooy sëñ Abdou Fall Roqe mi nga xam ne mooy xalifa bi sëñ Mor Talla Fall waaye nu ngi koy siyaare Ba Fall Ndiaye sëñ maam Ibra lan lay gën a mën a soññ mbokk talibé yi si liggéeyu Cheikh Ibra ndax ndaw ñi dañoo jug ngir wut li si ngir wut si Cheikh Ibra te xamuñu dëgg nañ lañ war a mën tegoon sëñ Mor Talla ak sëñ Aliou Fall Mbaor te sëñ Mor ak sëñ Aliou yootim teguñu woon seen tànk fenn fu dul fa ko maam Cheikh Ibra Fall tegoon si te it Cheikh Ibra daf daan wax ne ku agseegul ci man ñëwu ko te ku ma romb jéggi nga digli kon ci koor gi la mu waxante woon ak sëñ Touba ci njëlbéenu jaayanteem ne ko du ma jóg génnuma sama kër ya ñëw fi yow lu dul wut ngërëmal yàlla ak sàkku sëriñ bu yegg ci yàlla te di ma yeggal kon Baye Fall bu jóg bu ne te fas yéene topp tànku Cheikh Ibra waroo def sa yitteel lu dul muy loola kon yeneen ñu ngi ciy dégg ak yeneen yu mel na neen loola la neen la tudd waaye Cheikh Ibra moom mooy ca na mu doon doxee njabootam gu tedd ga doon ko doxee suñu wajur yu tedd yi doon ko doxee ku bëgg doonu Baye Fall daal teg leen bët te fu ñu teg seen tànk nga teg ko fa Cheikh Ibra Fall da daan wax nag ne roy ñu baax ñi yombut ndax dañ naan la boo leen toppee kenn mënu ko na ko sëñ Saliou Mbacke waxe woon waaye nag du teenuy roy ci ñoom ba ci ngeen ngi mbindeef dañuy roy ci moom kon yëf yi moo di booy roy jàmbaar bi mënta jot wéer na la ne doo ko jot waaye yow it deesu la jot say morom duñ la jot dañ topp sëriñ bi def ko muy sunu tegtal def ko mu di sunu bomba. jërëjëf mbokki taalibe yi mu mel ne kàddu yooyu sëriñ bi doon leeral am na solo trop.